Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke wala Serigne Fallou Mbacke wala Galas Baye Mbène borom Ndindi. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi ngi gane jamono le 27 juin 1888 maanaam ci dëkk bu sell bii di Daaru Salaam maanaam ci gàttal mi ngi gane jamono ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci atum juin 1886 moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke waajuram bu góor ñu gën koo xam ci Cheikhouna Ahmadul Khadim waajuram bu jigéen ñu gën koo xam ci Soxna Awa Bousso di càmmiñal Mariama Kunta kon Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi ngi sosoo ci diggante jant ak weer kii di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke géej mbambulaan du daw ku ko laaj du tas yaakaar kii di Serigne Fallou Mbacke daana jël misaal lii di drapeau Sénégal ñu gën koo xam ci vert jaune ak rouge daana wax naan vert du weer kenn daana wax jaune du sonal kenn daana wax tamit rouge alaaji Fallou Mbacke ne du rusloo kenn daana wax naan yaaraa iman mis la say xii max lan fa la satara dinaa wax si yow lëf lu sax ba sam kemm amut saw ba ngay jàpp xaalis di dodoo ko bañ ak a sànni ci dex nga raw képp nit lii la Cheikh Mouhamadul Fadal daan moom mi di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy jaay njuréelam jëndee ko taalibe Serigne Fallou Mbacke yow mii rek yaa rëy pexe mës naa taxaw ci diggu penc mi génne lii di junni ne sóoróol bii ku xam ku ma ko tuddee yaa moom junni ku ne di xalaat nuñ ko tuddee ñii naan maam Cheikh Anta borom gaawaan ñii naan Serigne Touba Khadim Rasoul ñii naan maam Thierno Ibra Faat moom mii di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke dafa mujjee dencaat ab junneem te di xamal nit ñi naan sóoróol bii saa baay Cheikh Ibra Fall laa ko tuddee Serigne Fallou Mbacke yow mii rek yaa rëy pexe nañu ko yàlla fayal kii di Serigne Fallou Mbacke mi ngi génn àdduna le 6 août 1868 maanaam ci gàttal ci juróom benn fan ci weeru août di 1968 ba tey jii di 6 août 2024 mu nekk ci 56 ans kii di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem ku ne amin yàlla na la dal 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 sëñ Tuubaa kenn amu ko lu ñëpp am nañ ci marché jàpp bu baax waaw bisimilah moom rek la am ne Alaaji Fallu nee na amul moom lu mu sëñ Tuubaa bëgguma leneen ne bëggul dara lu may sëñ Tuubaa it bëggul dara lu may sëñ Tuubaa rek waaw yow mbokk mi leen a ngi lay ñaan romb vidéo bi te aimé woo wala commentaire oo tamit bul fàttee abonné ndax site bii di Diaga Pro 7 TV boo abonné mbooloom vidéo bu njëkk a dugal yaay njëkk a bokk si ñi koy njëkk a jot Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui nous donne des informations en temps réel et qui ne sépare plus jamais.